أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ramadan Mubarak tafsir Al-Quran Imam Sali Gueye juga amal tous les lundis mardi mercredi jàpp jeudi ca jàkka Yoff APEX ci écologique à partir de 17h moom Imam Sali Gueye di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waxtaan wi nag mu ci ànd ak Sénégal Sunu Yitte Média en direct lay doon ci YouTube bi moom Imam Sali Gueye di ci amal ay waxtaan yi am solo waaye di ci ginde gwante ci shahru Ramadan bi ñu nekk di weeru ngëneel di weeru tedd di weeru njéggal weeru barke weeru am solo muy weeru shahru Ramadan mubarak ñu ci ànd ak Sénégal Sunu Yitte Média en direct lay doon moom Imam Sali Gueye di ci woo képp koo xam ne nii yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu waxtaan yi am solo lay dem jëmale ko ci li nga xam ne moo di shahru Ramadan mubarak bi nga xam ne mim ci la ñu nekk di weeru ngëneel di weeru mbégte weeru fierté ci jullit yépp moom Imam Sali Gueye mu ngi ci fàttali lépp loo xamante ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala da koy digle rek ci li nga xam ne moo di shahru Ramadan mubarak ñu ci ànd en direct ak Sénégal Sunu Yitte Média. الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله بكي السلام عليكم ورحمة الله. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonenteem bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñi ngi delloo di ko ñaan mu nanguñu sunu jotaay yi boole ko sa jotaay yu mu gërëm waaye mu defal ñu ko ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak tabeem mu defal ñu ko jotaayu faju aajo ñu ngi koy ñaan moom sunu boroom mu defal ñu jotaay yi mu nekk jotaayu saafara jàngoro biir ak jàngoro biti ñu koy ñaan ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak tabeem mu defal ñu jotaay yi faju aajo zahiratan wa batina kon mbokk yi ñu ngi yam suratu Ali Imran wara commencé fi sun borom di wax wadda taifatun min ahlil kitaabi déema ñu ngi jeexaloon aaya bi yàlla doon wax naan wallahu waliyul muminin mu ni yàlla mooy kilifa ñi gëm yàlla ñëpp dañuy am kilifa adduna koo ni amoo kilifa mu gis boppam yàlla rek moo dul am kilifa yonent bi li muy foor am na kilifa kon kilifa day am yàlla nag moo ni may seen kilifa yéen ñëpp moom rek moo amul kilifa ñu war a commencé waddat mu ni waddat ngéeju woon na mooy bëggoon na taifatun ab kuréel min ahli kitaab bokk ci ahlul kitaab law yudilluunakum buñ leen réeralee yàlla nee na am na ci ahlul kitaab yahudi ak nasraani liñ bëgg maanaam bu ne waddat mooy bëgg boo xamante ni bëgg gu tar la bëgg gi ni ko nit ki di bëggee amul fu mu yem nee na ñoom bëgg nañ bëgg gu tar boo xamante ni dañuy bëgg yéen jullit yi ngeen sànk mel ni ñoom boo xoolee loolu ba tey mooy dox mbon gu fi am rek daanaka fa biti la jóge ñoo bëgguñu ko imposer mbon yu ci bari ñun xamuñu ko woon yàlla nee na wadda taifatun min ahli kitaabi law yudilluunakum lenn rek la ñuy dox mooy fexe ngeen sànku yépp yam yàlla nee na wa ma yudilluuna mënuñoo sànk mënuñoo réeral
illa anfusahum dere seen bopp. yàlla nee na seen bopp rek lañ mën a réeral waaye mënuñoo réeral keneen. waaw kon ñoom loolu mooy seeni mbir. yàlla nee na wa ma yash'uruuna te yëguñu ni seen bopp la ñuy réeral te yëguñu loolu. xam nga nit dina réer sànku ñàkk a xam ba pare yëg ni moom mii dafa réer. dañoo sànku réer te yëguñu loolu. mu ni yaa ahlal kitaab yéen ahlul kitaab lima si lan moo tax yàllaa ngi laaj lima si lan moo tax talbisuuna ngeen di jaxase alxaq dëgg gi bil baatili si neen ji. yàlla nee na yéen ahlu kitaab lan moo tax ngeen di jaxase dëgg ak lu dul dëgg lan moo tax ngeen di ko def. boo jàngee suuratu baqara waxoon na ko ñoom wa talbisuuna alxaq bil baatili wa taktumuuna. yàlla ñëwaat fii ni leen lan moo tax ngeen di jaxase dëgg ak lu dul dëgg lan moo tax ngeen di ko def. waaw yemu leen si jaxase dëgg ak lu dul dëgg waaye wa taktumuuna da ngeen di nëbb alxaq dëgg gi. xam nga lan mooy dëgg gi mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla da ko misaaloon si tawraat misaal ko si injil jàngoo si alquran wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad. mu nekk misaal mu leer nañ ñu bind ko seeni téere. yàlla wax ne am na yonent buy ñëw mel na ni kaza la mel. bañ demee ba xam ne yonent bi du bokk si ñoom yàlla ne dañoo nëbb dëgg gi ba pare soppi ko. suma yuharrifuunahu la yàlla wax min baadi ma aqaluhu. bañ demee ba xam ne lii mooy dëgg gi dañ koo soppi. xam ngeen ne la ngeen def du dëgg. waaw mu ni yaa ahlal kitaabi mu ni waqaalat wax na taifatun ab kuréel. bu ne ab kuréel nag mi ngi si na mu min ahlil kitaab yi si ahlul kitaab mooy yahudi. lan lañ wax aminu na ngeen gëm billazi si la nga xam ne unzila wàccee na ko ala lazina si gaay xam ne aminu dañoo gëm yàlla. kañ wajha nahaari njalbeenu bëccëg wakfuru ngeen weddi aaxirahu mujj ga. xam nga lan lañ wax dañu daal da ngeen di teg benn stratégie. mooy lan da ngeen di bàyyi ba yonent bi toog ñu def mbooloo. buñ defee mbooloo ñëw ni gëm nañ la yow yonent bi. buñ dee ba ngoon nag ni ñun de lañ fi dugaloon gisatuñ ko waa ji ndeke day naxee ñu génnaat. pour lan ñi nga xamante ni ñoom seeni ngëm dëgërul buñ gisee ñu bari génn dañuy génn. waaw buñ gisee ñu bari génn dañuy génn. boo xoolee sunu politiciens yi ñoom mane nañ loolu bu baax a baax. da ngay gis kenn ñëw ne man de bàyyi naa diw moom bàyyi naa ko nangam ak nangam fekk moom jàppul woon. wala man génn naa si mbir mi diw de bàyyi naa ko. loolu lañ tegaloon dëggu sarax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu buñ ko defoon dinañ yóbbaale ñu baree bari. yàlla feeñal nag seeni pexe. yàlla ni yonent bi defal ndànk ñi ngi pexe de nee nañ dinañ la gëm ci bëccëg bu ngoonee ñoom ñu def délégation ñoom ñëpp weddi. te buñ ko defee borom xol ngëm yu dëgërul yi
daañ leen fekk si te kon daaj alko moo tax mu ni na ngeen gëm bëccëg bi bu ngeen demee ba ngoon ngeen weddi laallahum ndaxte julit ñi boo boobaa julit ñi ko gëm te seen ngëm dëgërul yarji'una ñu dellu sa lañ nekkoon gis nga yooyu pexe moo tax noon buñ jàppee ni noon bi ki gëmul yàlla day toog rek bàyyi xamuñu lu xew gis nga pexe yañ daan tegal yonent bi pour gaa yi génn si diine ji yu ko raw lañuy teg tey ngir julit ñi génn seen diine waaw lu ko raw lañuy teg ngir julit ñi génn seen diine waaw mu ne wala tu'minu bu leen gëm bu leen dëggal illa liman ludul ka nga xam ni tabiya dafa topp diinakum seen diine waaw ñu ni ñoom ñi dul gëm ñu ni bu leen topp mukk ki ñëw ànd ak yéen bokk si yahud neen yahud wala mu doon nasaraan nee na kooku moom topp leen ko waaye ku bokkul si ñun moom bu ko kenn gëm waaw ñu bon lañ ñu soxor lañ yàlla ne qul waxal yow yonent bi innal huda naka njub hudallah njub daal njub dëgg mooy njubub yàlla waaw am na beneen aaya buy wax ni qul innal huda hudallah huwal huda njubub yàlla rek mooy njub waaw bii mu ni innal huda hudallah njub daal mooy njubug yàlla waaw ku fi bàyyi njubug yàlla gi diineem ji yoonam ji loo jàppati du dëgg te hudallah njubal yàlla mooy lislaam leneen lu dul moom ak sànkute la ak réer la mbokk yi kon ku bëgg a tënku si ak njub na nga tënku si lislaam waaw ku bëgg a jàpp ak njub na nga jàpp lislaam na nga jàpp lislaam lislaam daan mbokk yi mooy diine dëgg mooy diine sunu boroom te moom mooy njub gi yàlla na yàlla teg si ak njub mu ni innal huda naka ak njub daal hudallah mooy njubug yàlla waaw yàlla njub gi mu fi andi loolu moo mën a jubal nit ñi mu ni an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhaajukum inda rabbikum mu ni bu leen topp kenn an yu'ta ba joxe fe ahadum kenn si yéen misla ma utitum kem liñ leen jox aw yuhaajukum wala ngeen layoo loola inda rabbikum fa seen boroom qul waxal innal fadla naka ngëneel bi yadillahi mi ngi si loxol yàlla yu'tihi moo koy jox man yasha ku ko neex yàlla nee na ngëneel si loxo yàlla la nekk ngëneel dëgg mi ngi si loxo yàlla te yàlla moo koy jox ku ko neex loolu bu ko nit ñi gëmee rek daañ noppalu waaw bu ko nit ñi gëmee rek daañ noppalu al fadlu bi yadillah yu'tihi man yasha yàlla ne na ngëneel mi ngi sama loxo maa koy jox ku ma neex gis nga nit ñëpp bu ñu dajaloo woon te yàlla ni ngëneeli sama ngëneel dama koy jox jiw nit ñëpp taxaw ne loolu du fa amee dañuy sonn rek waaye yàlla la mu bëgg a jox ak jaamam dana ko jox te dana si jot
bu ñëpp dajal woon tamit ni lii kii da koy am te yàlla dogalu ko dañuy sonn rek waaye du ko jot wa inna al fadla bi yadillah yu'tihi man yasha moo tax kuy sàkku ndimbal kuy sàkku ngëneel yàlla nee na mi ngi sama loxo kon koy sàkku ko ci yàlla loolu dafay jëmbat tawxiid day jëmbat ak ngëm ci xolu jaam bi bu demee ba gëm ni lépp mi ngi ci loxol yàlla yor lépp day daal di noppalu boo gëmee loolu rek noppalu waaw boo ko gëmee rek noppalu ba tax mu ne qul inna al fadla naka ngëneel bi yadillah mi ci yoxol yàlla yu'tihi moo koy jox man yasha ku ko neex wallahu yàlla waasi'un ku yaatu la kasirul fadli mooy waasi' yàlla ku yaatu ngëneel la xéewal yàlla yi du jeex waaw alimun ku xam la waaw ndeysaan suñ boroom ku baax la mbokk yi ay ngëneelam lu yaatu la yàlla xatul de ñun ñoo xat yàlla ku yaatu la waaw ku si nekk sunu boroom ba àdduna sosoo ba tey mi ngi séq ak nit ku nekk di ko jox la mu soxla te yàqulul moroomam dara waaw boo xoolee yàlla lu tax mu tudd arrahman mooy ñëpp ko soxla ñëpp lay defal xamul kii ku gëm la kii gëmul kii nangul na ko kii nangulu ko ñëpp lay defal mooy waasi'ur rahma mu tuddee boppam te as-samad même ki gëmul sax buy woo yàlla lay woo ñii tuddee ko jë ñii tuddee ko Allah ñii tuddee ko yàlla ñii tuddee ko got ku ne rek nanga koy woowe déggu ma Jupiter mooy waaw maanaam ku nekk rek wutal na ko tur te ku ko woo mu wuy la rok seen moo tax yàlla nee na ko yaatu la ñëpp a xaj ci moom kon lu ñuy sàkku rek nañ koy sàkku ci moom moo tax mu ni waasi'un ku yaatu la alimun ku xam la mu ni yaxtasu day jagleel moom yàlla bi rahmatihi si yërmandeem man yashaaw ku ko neex yàlla nee na sama yërmande maa koy jox ku ma neex ndeysaan sama yërmande yaatu na waaye ku ma neex laa koy jox ku ma neex laa koy jox moom boo jàngee suratul a'raf nee na wa rahmati wasi'at kulla shay'in nee na sama yërmande ëpp na lépp yërmande yàlla boo ko doon tasaare si mbindeef yi yàlla nee na ëpp na nit ñi man nga koo séddale mbindeef yëpp te sama yërmande du xaaj waaw moo tax yoon di saasa la wax ni yërmande lu bari la waaye yàlla benn la si yàlla am na téeméeri yërmande la bind benn la si wàccee si àdduna moom lañu yërëmantee benn yërmande boobu si la ndey di yërëme doomam ay xool yërmande gi ndey di yërëm doomam nu mu toll yàlla nee na si benn yërmande boobu rek si la am benn yërmande boobu si laa leen di yërëm 99 yëpp dama ko denc pour yomal xiyaam pour ma yërëm ko samay jaam yàlla na yàlla dugal si yërmande boobu te ko yàlla yërëmul nag ëllëg doo texe de suñu jaamu yi mënuluñu dara suñu julli yi ba si yàlla dindee suñuy bàkkaar dindi si tooñ yi ñu ko tooñ dindi si tooñ yi ñu tooñ nit ñi duñ dese dara
yónni saa sala wax na ko nee na man sax bu ma yàlla audité sax man du ma jàll maag Isa bu ñu yàlla audité jaarale ko yoon duñ jàll yërmandeem rek waaye ginnaaw yonent bi la moo wax loolu ñun ñi nga xam ne dañuy tooñ ba ngoon jot te daal di tooñ ba ngoon jot di tooñ sunu moroom di tooñ yàlla di tooñ sunu bopp kon bu ñu yàlla yërëmul rek du baax yal na yàlla yërëm yal na yàlla dugal si yërmandeem ci jaam bu jàpp ni nag sa jaamu yàlla mën na laa jàllale yaay nax sa bopp sunu jaamu yi mënuluñ dara lañ mënulu ëllëg yërmandeem rek ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yaakaar ak ramum moo tax mu ni yaxtasu bi rahmatihi man yasha mooy jagleel ak yërmandeem ku ko neex wallahu yàlla zul fadlim borom ngëneel la azimum bari aji màgg yàlla nee na borom ngëneel laa de boroomi xéewal laa de waaw boroomi xéewal laa waaw mu ne wa min ahlil kitaabi bokk na si ahlul kitaab man ñoo xam ne in taamanhu boo leen dénkee bi xintaarin si alal xintaar mooy maalun kasiir mooy xintaar defe naa bii mooy deuxième fois muy ñëw si alxuraan bu ma juumul la ñaar yoon la ñëw fële sa nisaa yi wa aataytum ihdahunna xintaaran ak la in taamanhu bi xintaarin na amul beneen de amul yeneen de boo ñëwaatee di ka laaj lan nga dénkoon doo si am lu la neex waaye dafa ñëw wóoru sëñ bi jox ko xaalis di nga dénk sëriñ bi di nga sant di nga gërëm kooku waroon naa xam ni xaalis boobu du si jotaat ngay dénk nit yi mu lay sant di la gërëm bay si jot war naa xam ne xaalis boobu du si jot wala dénk nit ki mu xool xaalis bu pare kontaan bay jooy kooku war naa xam ni du si jotaat wax lu dul dëgg moom ñoo ko moom jullit nag moom liñ ko bàkkee mooy wax dëgg mu ne balaa axakay man aw faa képp koo xamante ne matal na bi ahdihi si kóllëreem gëm yonent bi kóllëreem te am moom wattaqaa mu ragal yàlla fa inna allaha naka yàlla yuhibbu bëgg na al muttaqiina way ragal yàlla nee na nag ñoom ak seen mbon gi yëpp bu ñu tuubee gëm yonent bi yàlla nee na boobaa inna allaha yuhibbul muttaqiin ñu boole leen si ñu ragal yàlla rek boole leen si xaritu yàlla boole leen si gaa yu baax yàlla lu mu jaam def lu mu rëy bu ñëwee bu tuubee rek jeex bu tuubee rek jeex xoolal Omar ibn Khattab ñaata nit la rey waaye ba mu ñëwee tuub rek al islaamu ya'dilu maa kaana qablahu ba mu ñëwee tuub rek jeex na waaw moo tax yàlla ne li ñu bon bu ñu tuubee rek yàlla nee na ma effacé leen waaw inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla nee na maa bëgg ñi ragal yàlla fiihi wadu zahir mawdi'u damir yuhibbuhum bi maana yusbituhum wa nazala fi lyahud lama badalu naata nabi wa ahda allahi ilayhim fi tawrati anna fihim halfa kaziban fi daawa aw fi bay'i silati
xoolal tey li yahudi di def waa Palestine buñ tuuboon rek yàlla jéggal leen loolu lépp mu ne inna lazina daga gaa yi xam ne yastaruuna dañuy jënd dañuy weccee ma jënd mooy weccee rek jënd mooy weccee danga am looy joxe ñu jox la sa des ngay ñëw joxe xaalis ñu jox la ñu am lu mu la jox loolu mooy jënd yastari waaw mooy weccee waaye loolu nag dafa am ñu koy def seen diggante ak seen borom dafa am ñu ko dañ koy def seen diggante ak seen borom ñoom lu ñuy jëndante mooy bi ahdillahi si kóllëre yàlla kóllëre yàlla gi mooy si ngëm yàlla gi gëm gi ngëm yàlla gëm gi ñu gëm yonent bi wa aymaanihim ak seeni ngiñ ngiñ gi ñuy giñ si yàlla di wax lu dul dëgg waaw luñ ko jëndee mu ne zamanan qalilan njëg bu néew a néew boo xamante ne si àdduna gii lay yem loo xam si àdduna gii lay yem yàlla nee na am na si nit yi ñoo xamante ni seeni dañoo jëndante seen kóllëre ak seen ngëm gi dox seen diggante ak seen borom dañ ko weccee lu néew liñ ko weccee mooy àdduna te yàlla nee na loolu moom fii rek lay yem mu ne ulaayika gaañoo ñi laa xalaaxat déet benn cër lahum di leen ñeel ci àllaaxira yàlla nee na ku jël sa àdduna weccee ko sa àllaaxira nee na àllaaxira moom doo fa am dara waaw doo fa am dara loolu bari na si àdduna am na koo xamante ni alal moo tax mu jaay diineem alal moo tax mu jaay ngoram wóor na ko ne lii muy dugg tey lii muy dugg bu si dee safara la jëm waaye lan la ko jënde diineem joojo dafa mel ni dafa dem joxe diineem joxe ngëmam ñu jox ko àdduna yàlla nee na laa xalaaqa lahum fi l axira ku def loolu amul benn cër si àdduna ak àllaaxira bis bu dajeek yàlla day perte yàlla na si yàlla musal waaw yàlla na si yàlla musal yenn saa yi nit jënde alal loo xamante ni wóor na ko ne lii muy def bu si dee safara la jëm waaye alalam moo ko jaral nga gis koo xamante ni borom ñaari tur la alal lañ ko jënde te wóor na ko ne lii bu si dee safara la jëm mu dem nekk sa loolu bari na si àdduna yàlla nee na képp ku def loolu na la wóor ni àllaaxira moom amoo fa dara waaw nga gis ñoo xamante ne ay sacrifice la ñuy def ngir lan koom-koomu àdduna jaay seen ngëm yàlla nee na ulaayika laa xalaaqa lahum fil axira ñooñu amuñu benn cër sa àllaaxira waaw moo tax àdduna bi lu si jar nit ki jaay si diineem jaay si ngoram jaru ko yal na yàlla musal si loolu nee na wala yanzuru ilayhim wala yanzuru du xool moom yàlla ilayhim si ñoom bëtu yërmande noonu koy firee wala yanzuru du xool ilayhim si moom yàlla bëtu yërmande yawmal xiyaamati kor bis penc waaw yàlla nee na bu ëllëgee yawmal xiyaama du ma leen xool bëtu yërmande du ma leen xool yawmal xiyaama ñépp bëgg yàlla xool leen bëtu yërmande
parce que ñëpp ay yërëmtalu yowmal xiyaam ñëpp ay yërëmtalu ku yërëmtalu nag daa bëgg koo yërëm ku yërëmtalu dafa bëgg ku ko yërëm te ku yàlla xoolul yërëm la rek moom doo texe yàlla nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam du ma leen xool moo tax yowmal xiyaam du ñëppay gis yàlla de yàlla ne wujuhun yawma izin naazira ay kanam la wax ay xar kanam bu ëllëgee yowmal xiyaam daañ gis yàlla ay xar kanam li nga see déggee mooy du ñëpp de du ñëppay gis yàlla de yàlla dafa am ñu muy tànn wan leen jëmmam yoni saa sallam nee na di ngeen gis yàlla comme ni ngeen di gisee jant bi xam nga yàlla day maye bonus lillazina ahsanu husna wa ziyaada macha allah yàlla ne dinaa leen jox bonus ñi daan rafetal si àdduna bu ëllëgee yawmal xiyaam dinaa leen jox bonus xam nga bonus bi mooy lan mooy yàlla daf ñuy wan jëmmam ci waaw te loolu borom xam-xam yépp nee na moo dàq aljanna lu yàlla tudde bonus kay nga dugg àjjana yàlla dinaa la mooy bonus lillazina ahsanu husna wa ziyaada yàlla bu ñu wanee jëmmam ja yàlla nañ ko gis ñun ñëpp doomu aadama yi bànneexu gis yàlla googu duñ ko attan nee na dañuy seey yàlla bindaat ni yàlla defaraat ni waaw ndax loolu mënuñu koo attanuñ ko moo tax àdduna bii fii doomu aadama mënul tollu foofu waaw moo tax yàlla nañ ko gis bu ëllëgee yawmal xiyaam yàlla nag bu ñu wanee jëmmam ci danaan ana lan ngeen bëgg ñu ne ko yàlla ñu bëggatuñu dara dugal nga ñu aljanna ana lu ñuy bëggati yow sunu borom après ñu dem gisee seeni borom xam-xam waxtaan ñu ne daal nañu wax yàlla benn mbir liñ naan moom lañ bëgg ñu ne ñu ñëwaat si yàlla ni ko leen rek lañ bëgg ridaaka la suxta baada dañoo bëgg nga gërëm ñu ngërëmaande goo xamante ni yàlla dootoo ñu mere mukk dootoo ñu teg ay daan mukk yàlla xam ne nag foofu la ñaan gi nekk yàlla ne leen gërëm naa leen gërëm ngaa ne goo xamante ni laa suxta baada maanaam dootuma leen mere dootu leen am samay mer foofu nag la waa àjjana di xame ne ñoom dootuñu génn waaw dootuñu génn waa safara nag boobaa dañuy jooy parce que ñoom dañ doon ñaan yàlla pour génn bu yomal xiyaamee yàlla day ubbi rido yi waa safara dañuy gis waa aljanna xam nga ñun suñu bët yi ñun gisaguñ dara de fii si àdduna gisaguñ dara xam nga ñun boo xoolee fii mënoo gis géej te géej soriwul bu yomal xiyaamee nag basarukal yawma hadid nit ki bu faatoo rek yàlla nee na gisam léegi mooy raw da ngay toll fii di gis asamaan basarukal yawma hadid waxuma laa nag yawmal xiyaam sa dégg da ngay dégg ba dégg asamaan mais bu dee yaa ngi si àdduna sa dégg dañ koo limité li nekk si jàkka ji ginnaaw fi sax mënoo koo dégg léegi nag bu ëllëgee yawmal xiyaam yàlla dafay uññi rido yi waa safara di gis waa aljanna
di gis ñoom ñu ngi nekk si mbugal waa safara tamit waa àjjana tamit di gis ni ñuy mbugalee gaay ñooy bokk heure julli bokk ni ñuy wooree bokk ni ñuy natte azaka waaye bokk na wuñ ci dara bokk ñoom lakum diinukum waliya diin te yàlla nee na bu ngeen nekkee benn rek yéen julli ni yéen a wàcc seen ànd dem fekk leen walan tarda anka al yahudu wala nasaara hatta tattabia millatahum yàlla nee na bu ngeen àndee nekk benn ba yëg ni nekk ngeen benn lenn rek moo am yéen jullit ñi yéen a wàcc seen ànd fekk wala tajidanna aqrabahum mawaddatan allazina qaalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisiina wa ruhbaana wa annahum la yastakbiruun yàlla nee na ñii seeni noonu lañ te duñ mos a tekki seen ngëm bu ngeen àndee rek yéen a leen fekk kon mbir mi du benn duñ benn de diine yëpp nekkul benn booy maslaa nag yenn saa yi gis koy maslaa man nga maslaa ak ñoom jàmmonteeg ñoom waaye nag diine yi du benn loolu foog jullit ñi gëm man nañoo maslaa si àdduna maslaa si mbiru àdduna waaye mbiru diine moom duñ si maslaa loolu foog ñu gëm moom lislaam moom dafa maslaa ak yépp nee na la man nga takk sax seeni jigéen lekk seeni lekk naan seeni naan xaritoo ak ñoom di demanteeg ñoom ay xew loolu mbiru àdduna la waaye bu dee mbiru diine nag moom lakum diinukum waliya diin
am seen diine ñu am suñu diine lislaam kenn du ko njar lislaam kenn du ko njar waaw ni ko yónni saa sallam indee woon noonu rek lañ koy jàppe noonu lañ koy bàyyi moo tax ñoom nee na wa yaquluna huwa min indillah dañuy jaxase ay mbir naan lii mi ngi jóge si yàlla wa ma huwa min indillah te nee na loolu jógewul si yàlla wa yaquluna dañuy wax alallahi si yàlla alkaziba ay fen wa hum yaalamuuna te xam nañ loolu nee na wa nazala lama qaala nasara annajran anna isa amarahum an yattaxizuhu rabban aw lama talabat baadu muslimina assujuda lahu sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na dañ daan jàpp di waxani suñu borom loo xamante ni amul kon def naa mën na yem si aaya boobu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ramadan Mubarak tafsir Al-Quran Imam Sali Gueye juga amal tous les lundis mardi mercredi jàpp jeudi ca jàkka Yoff avec ci écologique à partir de 17h moom Imam Sali Gueye di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waxtaan wi nag mu ci ànd ak Sénégal Sunu Yitte Média en direct lay doon ci YouTube bi moom Imam Sali Gueye di ci amal ay waxtaan yi am solo waaye di ci gindee wante ci shahru Ramadan bi ñu nekk du weeru ngëneel du weeru tedd du weeru njëkkal weeru barke weeru am solo muy weeru shahru Ramadan mubarak ñu ci ànd ak Sénégal Sunu Yitte Média en direct lay doon moom Imam Sali Gueye di ci woo képp koo xam ne nii yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu waxtaan yi am solo lay dem jëmale ko ci li nga xam ne moo di shahru Ramadan mubarak bi nga xam ne mim ci la ñu nekk du weeru ngëneel du weeru mbégte weeru fierté ci jullit yépp moom Imam Sali Gueye mu ngi ci fàttali lépp loo xamante ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala da koy digle rek ci li nga xam ne moo di shahru Ramadan mubarak ñu ci ànd en direct ak Sénégal Sunu Yitte Média.